Salam alaikum gay le motif yi ngeen gis muy taxawalu ni japp na len ba wo sen dejeu nday ndaw si jotna ko identifier na ko xamna kan la magi ak photom ak fimu deuk ko gor ki xamna kan la keneen ku jigen ki xamna kan la magi jot lepp legi nak ben affaire mo xam dama na ron na tek photom wax fimu deuk wax tour bi kat ndayam comme ni mo koy defé legi yeen lay laaj ndax jaaduna ma commencé wat wala ma bayyi mu sedd ndaw sa ngi wër di sarax ku gor ki mom ming ku gor ki mo yone video yi ba pare di ñap ndayam nan dimbali ko nga bal ko deglul ñapp ci na ma la ka ñaan di ngeen jëm ci mbaa bi kersi sa yaakar dimbali bo bi ngir yalla ko ñu wala ma dakar sen nday sama yaram mo tang boy le motif.